Les Muslimini, la chaîne des jeunes musulmans. asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu lu bari man maa ngi tudd Modou di leen présenté seen chaîne les Muslimini. les Muslimini nag chaîne la boo xamante ni njàng diine islam moom moo ko tax a jóg ndax ñu mën cee jànge lépp li nga xamante ni moo jëm ci fiq lépp loo xam ne jëm na ci tawxiid lépp loo xam ne jëm na ci tasawuf. soxna Mariama itam dina fi indi ay jàngale yu am solo yoo xamante ni moo ñuy jàngal naka la ñuy def ba mën a liir maanaam nu ñuy mën a ijjee nu ñuy mën a jàngee alxuraan. buñ ci jógee itam lépp ñaan ji wépp xeetu ñaan boo xamante ni dinañ koy ñaan rek fas yéene nañ ko fee jànge muy ñaan yi nga xamante ni day aju ci suñu diine ñaan yooyu yëpp fas nañ ko faa jàng fas nañ ko fee jànge itam dinañ fi jànge itam ay sketch yoo xamante ni dañ koy def ci man di jàngale naka la ñuy yore ay jikko yu rafet lan moo mat a def lan moo matut a def ak lan moo ëpp a def loolu lépp fas nañ koo jànge ci suñu chaîne bii kon nag bépp jullit boo xamante ni mag la muy ndaw mën naa abonné wu ci chaîne bi fas yéene topp njàngale yi nga xamante ni incha allah fas yéene nañ ko amal ci chaîne bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu abonnez-vous.